Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Jek Guluar Bubah di saat rembok infek ibu tu ya break di saat Usman Bubah rembok kami demi dah faham lah mana jari nyul lah lah dah faham dia so anjari nyam bubah kena kham dan mau anjari nyul lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sen Syekh alhamdulillah. Wow, kok dia nak ada jafan dek ko lah. Bis bunyi mana tu nih jafan dek. Laaj nak ay njariñam wala ñi nga xamne da koy wañ ay loram ni ak ñu koy jëfëndeko way jëfëndeko gi nga xamne mom fayu ci dara nga xamne da koy def rek pour xaar bopam ben guus bu ben dom bi non doyna sekk par bis ngay ko jëfëndeko ndax it su béré mom da am lu moy jur xeyna bokku na ci ñuy dundé way day yem té amna ci yenn xéer yo xamni su féké dafa nek ci momit dañ koy moytu la la tax kon su féké doon fajul ci dara lu may da ci def rek pour ar ben kemb bi non kep doyna parabis ndi ko jëfëndiko jëfëndiko bi non it baxna lool ndax bari na yu bare bare yo xamni da koy safar wala mu ar la ci bëgg la dal su ta xéer yu melni grip walu grip yi walu fajj walu sakadi walu infection yoy di walat yu bare bare ci tawde yi nga xamne day am ci jamono yenn yi nga xamne day laal ñu bare bare suy jëfëndiko laaj bobu bis bu ne mu nekk ci benn doom bobu yalla mën na ko ci aar ba lool du ko dal ndax laaj lu bari ay ferñent la te antioxidant yoy mu am da koy aar baax na lool ci walu naax yi nga xamne dañuy naax gaaw fatte yi nga xamne fa mu gis ni ñuy dalé ak problème yi koy jur sax yu bare bare rawat na ko ci machine yi ñuy jëfëndiko fu ñu yu bare nga xamne day bëtt yoru gi ni ci def lo xamne fu ne mëna ko tégg ak bëtt waye yu ci bare bare ay jëfëna indi kon yoy su jëfëndiko laaj ni su ne mu def ci ben kemb bobu rek yoy ko yalla mëna ko defal tawfi ba lolu mëna ko ci yaa baxna lolit ci walu yaram dina tax ba choono yu metti yoy dal yaram du ko dal dina ko arit ba yaram yu mëna def ni wara def ba tax xéet yu tawal yu bare bare du ko dal xéet choono yu bare bare mën na ko baña gar ndax jëfëndiko ñu nga xamni mo koy jëfëndiko tax yaram wara def li wara def baxna lolit ci sétal yaram su ta ci xéet tokay mo xamni ñi lekk wala ñi naan wala ñi noy yep su koy jëfëndiko sun borom mën na koy defal tawfiq ba loolu yëpp mën na ko ci aar baax na loolu ba tey ci wàllu yax te wàllu yax loolu baax na ñi nga xam ne tey dañuy gaaw a dem surtout soxna yi nga xam ne dañuy gaaw a dem te yooyu dëkk problème yi nga xam ne koy def mooy wàllu hormone yi nga xam ne tey mooy am jafe-jafe na suñ koy jëfëndiko bis bu ne benn doom képp benn kemb boobu bi jëfëndiko ko sun borom mën na laa defal tawfiq ba loolee yëpp day saafaroo baax na loole ci wàllu tawati xol yi ak yi koy waral surtout xeeti cholestérol yi graisse diw googu nga xam ne day fat yu deret ji ba ni may dawee dut ko mën a daw ba teyte attaque yu bare bare mën a laal xolam ba ci yuuram sax yooyu yëpp su koy jëfëndiko sun borom da koy setal da koy raxas moom set wécc ba taw na su waay xeeti tension yi di yëg yàlla mën na ko ca defal tawfiq surtout bu dee ko tension di yëg sax kooku moom baax na lool bu dee ko jëfandiko ndax mën naa tax tension boobu di wàcc wa jafe-jafe yi nga xam ne moo waroon a tax moo amoon ci wàllu deret ji ba tax tension boobu di yëg surtout wàllu cholestérol yooyu wala deret ji fat yi wayte nangu la daw bu baax yooyu yëpp bu koy jëfandiko suñ borom mën na ko ca defal tawfiq te yooyu yëpp yu bëri day jur tawati xol yi cholestérol bi ak attaque yi di laal xol bi yëpp arrêt cardiaque yi yooyu yëpp borom bu koy jëfëndiko moom laaj bu par benn doom par bis ak tension boobu di yëg yëpp loolu mën na koy bañ a dal baax na loolu da koy aar ci xeeti góom yooyu góom yu bon yooyu di feeñ ci biir tey màgg noonu xeeti cancer yooyu moo xam ci poumon bi la ne mooy xasra bi moo xam ci prostate bi la ne touré ndox moo xam ci veine yi lay feeñ te laal soxna yi lu bëri moo xam ci mbàq mi lay feeñ
di estomac yi ulcère yi mo xam ci bouti bobu jëm ci souf fi dem jori jaar di wacc wala sax ci kono bi moy bouti gu mag gogou yu jëp ba ci bop bi sax yi nga xamne ci bop lay feñ ci cerveau bi yuur yi yu jëp buy jëfëndeko laaj bobu diko yeey par bis sun borom man nako ar ci xet yi gom yoy ba lu bare bare fan gi rek man ma ngi gis sax ben borom xam xam genné ci lo xamné kéman la dañ genné lu melni yoy yi nga xamné day sabab xéti gom yi dag laaj bi tekku ci wétam lolu dafa melni ñi mëw koy jégé sa bu ko jégéré laaj bi rek lolu lay wëlbe tekku di arrière dem ci gannaaw té lu dara lu mu xamné lu mu tek ni rek lay doomu jangro yi dañ ko genné tekku jël laaj bi dag ko tek ko ci wétam dafa melni lolu ñi mëw la jégé laaj bi sa su ko laaj bi jégé rek lolu day tuxu topé fé mo di wër ak mom xam nga lolu ci saayere nga diko gis ni nak wax na lay legi ci biir lam ci def kon ñu ñëpp kon di jëfëndiko laaj bu mën na koy def batay xéeti doomu jangro virus yi ak yu mel non yépp ak bactéries yoy nga xamné day joggé ci li ñuy lek wala li ñuy naan wala sax li ñu wër ni yépp su koy jëfëndiko sun borom mën na ko ci defal tawfiq ba loolu yépp yàlla mën na ko ci aar ba ci wàllu xel manam tax na ma si wàllu xel mooy cerveau bi noonu ak si yaram aar ko ba nga xam ne yaram day waxam kaaraange ba xeeti tawal yu bare bare du ko yépp kon ñii yépp suy jëfandikoo laaj sun borom mën na ko cee defal tawfiq bis bu ne mu jëfandikoo ci ab drom comme benn kemb boobu ma wax noonu lolu baxna trop ak yeneen ak yeneen ak yeneen sax xeyna dañ ko tënk fi rek waaye lu bari njëriñ loo xam ne soo koy jëfandikoo baxna ci trop soo ko defee nag li tax ñuy bañ jëfandikoo bi am na xeeti tawar yoo xam ne man na koy da koy moytu am na it bëri gi ba ëpp it dañ koy moytu ndax su bëree ba ëpp yu bëri da koy def moo tax mu ne la benn kemb boobu doy na sëkk su fekkee na rajatu ko ñi nga xam ne dañoo am léegi acide yooyu di del siat reflex yooyu duñ am nga xam ne tey dañu am géex yu forox yooyu suñ tëddee di bëgg a nelaw sax loolu mën na koy def ñu tëb di mel ne koy coroxaan ak sëqët nga xam ne seen bousavage boobu mooy prox gi pout gi raakol boobu jëm ci biir ba léegoo-léeg du mën a am jafe-jafe ci téyew ngëbu bu baax ba buy tëdd di lekk tëdd di nekkeeke tëdd mel ne day génnaat wala mu yëg acide yi di génne li nga wax géex yu forox yooyu loolu moom dañuy wax ne dañ koy moytuloo loolu mu di jëfandikoo wàllu laaj boobu noonu su fekkee dafa am léegi ay ulcère góom yi sévère yooyu doy waar yooyu ci biir biit ba nga xam ne day waral loolu ma wax noonu ci recevoir boobu dafa am ay góom loolu dañ koy moytu la parce que su ko lekkee moom dana métti métti boo xam ne jéggi na doyal loolu it mën na koy sabab ma toll di ko bu bëree it lekk yi bu bëree it mën naa def ay allergie yoo xam ne mën naa feeñ ci sa yaram nga gis mu yaram wi def ay tër-tër waaw wala ay fëtt-fëtt wala ay put wala ak taab wala yu mel noonu loolu it am na ñu koy def ñoo xam ne dana leen koy def loolu nag seen jafe-jafe la moom soo bàyyi ñooñu nañ ko bàyyi mën na dem sax ba feeñ ci seen bakkan yi xañ-xañ tis suñ ko laalee wala moo xeññaan sax nga gis ni tis léeg bakkan yi sotti ndox wala muy xesan ba ci bët yi sax wala sax ñu dem ba mel ne lu ñu mën a tooñu naaw wala sax seen xel yi teey waaw wala sax seen biir yi mel ni métti di jam di cramp loolu nag allergie la boo xam ne moom dafa nekk ci ñoom ci def leen ko ci laaj kon su boobaa ñoom dañ koy moytu su fekkee koo xam ne leen tension day wàcc lool kooku na koy moytu ndax su koy jëfandikoo lu bari day gën a waral loolu su dee koo xam ne deret ji li ñuy daw dafa bari surtout koo xam ne dafa wala war def lu mel ni opération yu mel noonu wala mu gaañu te toujours mu ngi nàcc rek nàcc nàcc yooyu dañuy moytu muy jëfandikoo laaj ndax su koy jëfandikoo day tax nàcc yooyu di gën a yomb ndax li ma wax noonu laaj bi day tax deret yi daw ni mu war a dawee da koy yëlamal su fekkoon léegi day dox di taxaw ma di ko jëfandikoo mën naa dem ba yóbbeekul nàcc nàcc yooyu di génn ci moom wala sax ñi nga xam dañoo yor hémorroïde bu sévère boobu nga xam ne day nàcc noonu toujours day nàcc ñooñu ba tey nañ koy moytu day tax deret jooju di gën a génn képp koo xam ne dafa am loo xam ne day génn deret yi génn ci moom même ñi nga xam ne dañuy gis baax te muy ëpp dañ koy gis di gën a bari it dañ koy moytu parce que loolu day tax rek deret jooju di gën a génn.
borom hemorrhoid bobu nga xamne tay limay tuu ci dret dafa bari it koku dañ koy match wala sax keneen ku mel non ko la ma gam gañu gañu wala gom yo xamne day genné dret koku na koy match ndax day tax lolit bu ci jëfëndiko lu xawa tak lool day tax dret ji gëna tuu ak yenen ba ci soxna yi nga xamne dañu ëmb dañu nekk jigéen yi wala parce que amna jëfëndiko go xamne mom itam dañ koy moytu ñu diko jëfëndiko ndax loolu mën na jur leneen kon ñi daal ak yeneen sax yoo xam ne waaye ci tënk rek su fekkee yi amul nag mu di ko jëfandiko jëfandiko bu yem comme par benn boobu ma wax noonu loolu ma mën na ko wàññi dara bañ a wàññi dara waaw bisimilah wasalaamaaleykum wa rahmatullah.